bisimilah ahousubillahi mina seytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin jërëjëfati borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ci bis bu sell bii nga xamante si nii mooy bisu cant Serigne Bara Diène édition 2026 fii si Touba Ndiéné ñuy santaat bu baax a baax suñu borom bi ñu kàttanale may ñu tawféex ba ñu fekkewaat bis bii mu nekk bis boo xam si nii bis bu am doyo la ci ñun ci mbokk taalibe yi ndax dafa nekk li nga xam si nii bis boo xam si dañ ciy cant ki nga xamante si ni mooy suñu yaakaar muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène di ci delloowaat njukkal sëriñ Abdou Latif Diène ak sëriñ Sohaibou Diène ak mboolem kilifa Ndiéné yëpp rek di wax ni rek am nañ contentement ak mbégte ci liggéey bi ak teewaay bi ak gan ñi fi teew waaye dayo bis bi rek moom moo toll noonu kon dañuy santaat yàlla bu baax a baax ci maanaam kattanal gi ak tawféex gi di wax ni rek wax dëgg yàlla macha allah liggéey bi aw na yoon lépp jaar na ci yoon ñu ngi ci waaw di ci gërëm ñi nga xam si ñoo fi teew ñoom waa Guédé TV ñëw fi ànd ak ñun bis bi di wax ni rek wax dëgg yàlla bis bi ni ñu ko bëggee woon rek kawe na suñu njot lépp rek daanaka mat na kon ñu ngi ànd ak dend ak suñu jëwrin Serigne Dieye di président daayira bi ak Sohaibou Ndiaye di président waañ bi waaye mu mel ni liggéey wax dëgg yàlla lépp yemm na ndax xëy na doon nañ fi rencontré yenn jafe-jafe yu demee ni ci ndox ak yu demee noonu waaye finalement wax dëgg yàlla suñu borom def na ci jàppandi ba lépp mujjee naa yemb ba ndox mi mat na lépp mat na waaw kon nag dañuy santaat bu baax a baax rek di gërëm mbokk taalibe yëpp di wax ni daal am nañ contentement di ñaan suñu borom nangul ñu suñu jaayanteeg sëriñ bi nangul ñu suñu liggéey ci barkeeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène en tout cas waa daayira Taysiroul Assir daal ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ci bis bi di sant ñi fi teew ñëpp ak kilifa yi fi teew ak mbokk taalibe yëpp di wax ni jërë ngeen jëf macha allah di sant waa waañu ñëpp mboolem soxna yi fi xam si ñoo fi nekk depuis boobu ba léegi ñu ngi leen di sant ci taxawaay bi ak lépp rek kon macha allah ñu wàcce kàddu yi foofu di leen jaajëfal. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di leen nuyu te nuyoo ba gën di nuyoo jullit di sant bu baax nag di sant ñëpp góor yàlla yi ak soxna yi yëpp bàyyiwuma kenn di wax ni wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na trop liggéey bi dem ba léegi mën naa ne ñu ngi si ñu jiita waañ bi ndax man moom maa ngi ci wàllu waañ bi muy sëñ maam góor ak suñu Sohaibou maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax wax dëgg fa yàlla dañoo nekk ay nit yoo xam ne dañoo neex a àndal ci liggéey wax dëgg yàlla neex nañ àndal trop di sant tamit soxna yi wax dëgg yàlla jàmbaar lañ ndax mën naa ne am na si ñoo xam ne sax maguma leen te dama leen di def loo ñuy def ku ci nekk lu ma la ci def loo da nga koy def te kenn du ma ci dépassé kon loolu rek sant yàlla la maa ngi sant bu baax nag di ñaan yàlla liggéey bi gën a jëm ci kanam chaque année rek muy dàq di gën a neex di gën a xéewale ci bàkki Serigne Saliou Mbacké maa ngi sant ñëpp nag te di leen gërëm bàyyiwuma kenn jërë ngeen jëf. لا تظلموني عنكم لذنبي وخلة الحياة ورين قلبي هاتي عبدا قد رجاه ذاك وليس يرجو هاديا سواك أنت الذي لا يهتدي من يهتدي إلا نحن الذين نهتدي أن نهتدي بك ولا سواك نهتدي نجدني أنا من النيران وقل إمامنا إلى الجنان أنت الذي تنجي ذوي التعب فضلا فاخرجنا من المصائب لطيف بالكف وبمن تعلقا بيا وبالأمة ذل ارتقاء لين قلوبنا إلى الإسلام
والاستقامة بلا انفصام لست أفوض إلى خير الجليل أمري وما فعل بي. alhamdulillahi rabbil alamin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi nuyu mbokki taalibe bi yëpp di si jël nuyu bi Serigne Sidi Diène ak mboolem waa dëkk bi ñëpp di ñaanal sama Serigne ba Serigne Souhaïbou Diène yal na yàlla yokk ay leeram te taas ko si barkeem si barke Serigne Touba te yàggal ko fi Serigne Sidi Diène lool si barke borom Touba. di sant sama jor yi nekk sama ginnaaw Serigne Souhaïbou Diop Serigne Saw Serigne Modou Faye ñoo ñëpp ñoo sama jor yi man ab donga daa rek si daara ji ak soxna Ami Diène min bokkal kafe gi wax dëgg yàlla gaay jàmbaar lan ñoo ngi si liggéey bu baax waaye lépp lu si liggéey rek yàlla na si tese ngërëm yàlla sunu borom ak ngërëm Muhammad Rasulullah Serigne Touba ak Cheikh Issa Diène ndax ay donga lan nekkoon si daara ji takk der Serigne bi tourné noonu orienté noonu ban yaru ba tey fu ñu egg rek Serigne bi rek leen di sant te ñu ñaan suñu bokk dong yëpp yàlla suñu borom tijjel seen bu doo sëg si barke Cheikh Issa Diène te muy la ala juru jeex si barke borom Diène di siyaare si Moussa Wade ak mbool di dee teesoo xasir bi ndaxte ay ndaw la rek lan maa ngi tudd baax sax kàddu yi mu yëkk seen kanam ndax ay ndaw lan yu sàkku ngërëm sëriñ bi yàlla suñ ko am yàlla na ko bokk ak ñoom si barke suñ Touba di siyaare mboolem déer bi ñëpp ak cameraman bi ñoom ñëpp ñoo leen siyaare di jox seen wàccuwaay si barke suñ Touba yàlla na seen télé bi di gën dem sa kaw sa kanam si barke suñ Issa Diène barke borom Touba barke suñ Souhaïbou barke suñ naar Diène